def na comme ni ko ñi ñëpp daan président yëpp daan defee. chaque 31 décembre 20h mu def message boo xamante ne à la nation la. mais tey boo dee def message à la nation message bi nation bi ñoo ko moom. te nation bi nga xamante ne ñoom ngi dictal message bi ñi ëpp ci ñi ko doon capté ñi ko doon jaare ci réseaux sociaux yi. maanaam réseaux sociaux yooyu ñu nemmeeku fa benn sanction boo xamante ne comme ni ko Kébé di waxee sànq. audience bi nga xamante ne moom la daan am. cette fois ci gis nañ ni amu ko li nga xamante ne ñoo ko ci jot a dégloo kës néew c'est-à-dire su fekkoon 100 personnes la gis nañ ne 99,99 personnes yëpp ay carton rouge lañ la mën. carton rouge la léegi nag loolu pour man benn message la boo xamante ne moom mi ngi jox askan bi message mais askan bi tamit ñi ngi ko doon jox benn message boo xamante ne war na koo toog. décortiquer message bi nga xamante ne moom la ko askan bi di jox xam lan la parce que jàpp naa ne bu fekkee dañ la fal nga toog ne yow maanaam li nga xam ne moom la askan bi kóolute bi la askan bi wóolu ba jox la li nga xamante ne moom lañ la dénk dañ ciy doxee ak ni nga xamante ne jàpp nga ne moom moo war a neex askan bi ba pare man loolu laa ko war a jàppee. maanaam da nga jàpp ne ni ngay doxee askan bi la wóolu dénk la maanaam ni ñu bëgg nga doxee ko noonu nga war a doxee mais dañu gis ne léegi Diomaye dafa commencé jël yoon boo xamante ne bokkut ak askan bi li nga xamante ne moom lañ doon sàkk ci moom wala soit que loolu lañ doon xaar ci moom moo waral réaction yi nga xamante ne moom ngay gis muy am léegi ci ay discours am léegi nag moom dama jàpp ne war naa toog bu baax a baax mu def ay jàngat xam lan moo indi situation bi fii nii lan moo tax su génnee ci mbedd mi di dem dootuñ ko topp comme niñ ko daan toppee wala soit que ñi nga xamante ne ñoo koy topp yeneen baat lañ koy wax yoo xamante ne du bokkut ak baat yi nga xamante ne moom la bëgg di dégg wala soit que ñi nga xamante ne ñooy toog di ko xaar la mu yaakaar ne moom lay séntu ci ñoom ak li muy xaar ci ñoom du doon benn léegi nag loolu président moo ko war a jàngatal boppam su fekkee moom amul temps bi ba war koo jàngatal boppam am na équipe ñi nga xamante ne ñoo seere communication ñoo war a toog càmbaral ko mbir mi xamal ko ne ko situation bi lii ak lii moo ko indi te li ko indi nag ñaar kese la ñaar kese pour man moo féewale Diomaye ak sénégalais yi muy digganteem ak Ousmane Sonko ak justice bi nga xamante ne ni mu war a doxalewu ko ci li nga xamante ne mooy martyrs yi ak li nga xamante ne mooy reddition des comptes bi te man pour man ñaar yooyu lu yombaj saafara la te loolu dafa bokkoon ci li nga xamante ne moom lañ jaayoon askan bi muy jubal jubbanti te ci discours démb bi xëy na loolu sax ci côté fond bi lay doon quoi mi ngi koy wax quoi li nga xamante ne moom lañ ma yaakaaroon ba dénkuma ko muy jubal jubbanti bi gis nañ ne mi ngi jubal ci li ñu yaakaar gis nañ ne jub gi mi ngi fi mais jubbanti bi nga xamante ne moom la askan yu bëree bëri doon xaar mais loolu amul loolu bokk na ci li nga xamante ne moo ko jaxase ak askan bi ba li muy bañ a dégg mu koy dégg ci askan bi moom nag mu war a nekk njiit boo xamante ne moo war a xam lan moo ko indi fi nga xamante ne fi la nekk mu war a taxaw nag def recul mais su bëggee taxaw ne voilà léegi man maay président man maa leen jiite léegi seeni xalaat amatul njariñ léegi man li ma neex ak samay xalaat loolu moo compté léegi li ma bëgg a def loolu laay def te li nga bëgg a def bokkut ak li nga xamante ne moom la askan bi di xaar ci yow mooy waral li nga xamante ne moom la Kébé di wax sànq langage corporel bi da ngay xool Diomaye dem charismatique am buy wax quoi da ngay gis kanam gi day dégager benn kii boo xamante ne maanaam dalee leer na am na lu nekk ci ginnaaw loo xamante ne moo nekk ci ginnaaw loo xamante ne peut-être mënu koo fësal mais da nga koy gis te bu dee wax léegi lan moo indi situation bi fii loolu ci temps Macky Sall lañ ko doon gis te loolu bi ñu koy gis ci Macky Sall sax diggante 2022 la 2023 2024 kane bu buy génne wax da nga gis kanam gi day sens li nga xamante ne mooy yi nga xamante ne mooy génn ci ay gémmiñam da ngay gis ne lii dëgg moo am diggante moom ak population bi mais léegi Diomaye bu gisee sanction yi nga xamante ne moom la ko nit ñi di def heure su génnee di wax carton rouge yi ngay gis nit ñi di ko xamante ne moom lañ koy defal te loolu li ko waral mooy ñàkk a wute gis-gis gi mu am ak ñi nga xamante ne ñoo ko teete ba teg ko fi nga xamante ne fa la nekk te jàpp naa ne nag ni ko Sonko waxee woon tey ci discours am bi maanaam kóolute dafa am solo doomu aadama yi suñ la wóoloo ba dénk la da nga war a sàmmonte kóolute googu noonu def sa kéemtulaay kàttan ngir liñ la wóoloo ba teg la fa rien que rek dara bañ cee changé mais bu ñu gisee ne ak li nga xamante ne commencé na da am ci 2 mois yi nii depuis le 8 ba léegi nii da ngay gis ne maanaam séparation bi nga xamante ne nit ñi dañ ko doon yaakaar toujours day gën di firndéew donte président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko suñ borom may na ko grandeur boo xamante ne
toujours bu tasee ak Diomaye dana fexe masquer li nga xamante ne moom la askan bi di jox nga gis toujours buy waxtaan day ree bëggul sax di gêner président bi ci yenn mbir yu demee noonu mais moom jëmmi président bi mais bu génnee moom di wax da ngay gis ne li askan bi doon xalaat ci moom te diggante Ousmane Sonko toujours da nga day nekk li nga xamante ne moom te soo dee xool ñi nga xamante ne ñoo gën a jege Ousmane Sonko bañ Diomaye jaar ci beneen côté bi te maanaam li ñuy dal ci kawam di ko wax mais ay kaddu te mu bañ koo dégg kaddu yooyu nekkul ne dañ koy naqareel mais surtout rek que ne kii seen njaboot la day génn dem ci foo xamante ne bu fa demee la mu fay jëlee mën naa bañ a doon jàmmam ñi ñeewan ko ci loolu bëgg koo xëcciwaat indi ko ci fi nga xamante ne fa lay amee jàmm pour man message yi noonu la ko war a déggee mais pas di ko déggee noo xamante ne day jàpp ne ñii dañ koo xeeb wala dañ ko respecté wul wala maanaam kilifa gi doon dañ ko nangul ak lu demee noonu dafa war a comprendre que ne li nga xamante ne moom lañ koy wax yépp jàmmam kese la parce que ñëpp jàpp nañ ne àndam ak Pastef moo ëpp njëriñ ci moom foofu muy dem di ànd ak coalition Diomaye bi nga xamante ne gis-gisu coalition Diomaye bi ak gis-gisu Ousmane Sonko dafa wute te nag gis-gisu Ousmane Sonko mooy gis-gisu waa Pastef kon ñi nga xamante ne ñooy membre du Pastef yi wala militants yi ak sympathisants yi bi ñuy dal ci kaw Diomaye jëluñ ci ngir lan kii nii dañ koy manqué de respect kii nekkul président boo xamante ne dañ koo xebal mais dañ koo yéene jàmm bëgg koo indiwaat fi nga xamante ne fa la njëriñam nekk mais man jàpp naa ne message bi noonu la ko war a déggee mais pour man message à la nation bu démb bi Diomaye leçon la ci war a jëlee jàngat la ci war a jëlee que ne doomu aadama buñ la falee lépp looy def sa nation moo tax te nation bi buñ koy wax public bi la mooy ñi nga xamante ne ñoo fi nekk te ñooñu noonu bu fekkee li nga leen di jox li ngay jël di leen ko jox da ngay yaakaar ñi jël ko te ñooñu noonu li nga leen di jox am na neneen lu ñu koy recevoir ñu bokkute ni nga xamante ne moom nga bëgg ñu recevoir ko yow président bi nag jot na nga soppi ni nga xamante ne mooy doxalin dellu ci li nga xamante ne moom lañ la xamee woon te pour nga xam ko maanaam gis nga ñi nga xamante ne ñooy dal ci kaw président yëpp soit que ñi nga xamante ne bu génnee ñoo koy wan beneen xar kanam boo xamante ne bokkute bi nga xam ne moom la xamee woon amuñ benn problème balaa ñu ko xam Diomaye reculer delluwaat ci ñoom billaahi wallaahi dinañ ko jël dinañ ko sang dinañ ko def seen héros dina gis seeni mbir fu mu toll ñu koy publier mais soo gisee sanction bi di am liggéeyu gouvernement bi da lay leer na yow soo dee xool début mois yi nga xamante ne moom la soo président doon soog a ñëw gars yi ni ñu doon jàppee ci liggéey bi doon publier li nga xamante ne mooy bilan wu Diomaye li nga xamante ne moom la fi doon dafa kës néew doon góorgóorlu mais est-ce que bi problème bi amee ba léegi gis nga gars yi defaguñ ko démb la président taxaw wax li nga xamante ne def na ko ci 2035 bi mais bëri na lu mu annoncé loo xamante ne yow mi nga xamante ne journaliste nga wala Kébé mi di journaliste démb la koy soog a dégg ci gémmiñu Diomaye te pourtant am na ay plateforme yoo xamante ne ñu ngi fi yoo xamante ne dañuy jàlle li nga xamante ne mooy liggéeyu gouvernement bi mais est-ce que loolu kese doy na influenceurs yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon tañ xamee leen parti Pastef ñoom amul dara lu dul parti bi da nga daan gis ni daan jàppee ci liggéeyu gouvernement bi léegi jàppeetuñ ci léegi nag day jafe pour askan bi xam lan la président bi di liggéey te jàpp naa ne nag loolu lu am solo la loo xamante ne Diomaye waru koo xañ boppam te xañ gi mu koy xañ boppam mooy séparation bi nga xamante ne moom lañ nemmeeku ne mi ngi koy am te booy taxaw nag téye seen loxo bu yàggee Diomaye dina liggéey ba dee mais du am kan moo koy waneel mbir yi man daal jàpp naa ne message su démb bi war na koo xoolaat bu baax a baax xam ne Sénégalais yi li ñuy xaar ci moom ak yoon bii mu jël du doon benn. merci Khadim Kébé dañuy daal di ñëw ci biir fond bi gannaaw ba nga xamante ni daal ngeen di càmbar forme discours bi moom président de la République Kébé mu ngi ko daal di doore ci li nga xamante ni moo di réduire les prix des produits essentiels ñeel li nga xamante ni moo di carburant ak électricité ak ya ci aju ak lenn ci yi nga xamante ni moo di ceeb ak dëwlin ak yooyu yëpp mu mel ni discours am bu njëkk bi ci ndorteel gi foofu la daal di doore naka nga jàngatee bilan